Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Jaay doole baaxul loo ak loolu met soog di bëgg naa la boppam yaay bëgg la yëngal kasam yëngal kasam say jaay sama doom yëngal kasam wuy sama lay wuy salam wuy Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.